amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal jotaayu xibaar yi dañu koy tàmbalee ak kàddu yi nga xam ni Pape Ndiaye nekk ca Walf TV yëkkati na ko di leeral nag lu ñeel jëm ci situation bi nga xam ni ñu ngi wax ni kon Nabou Leye soo moywul danañ ko bàyyi ñi ko jege. di ci rek daal di addu moom fecckat boobee ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom Pape Ndiaye leeral na ko mu ni juge d'instruction bi moo yore dossier bi nag ñeel génnum àdduna rek kii di Aziz Dabala ak Boubacar Gano mu ni jamono ji sax nag moom dafa nekk en congé maanaam day noppaliku mu mel ni kon yooyee kon dana yéex rek jëm ci dogal bi ñuy wax ngir ñu jël ko. moom taskatu xibaar bi di gën a leeral kon jëm ci wàllu procès verbal boobee kon ñuy wax ni amul fenn te jamono ji mi ngi wër ci réseaux sociaux yi di yëkkati ay kàddu di wax kon Nabou Leye deful dara mu ni loolee kon amul fenn. moom clip bi mu mujjee génnee daal dina koy tuddee nag Komi Pullo di wax ni kon moom pël la Demba Guissé mu mel ni clip boobee kon jamono ji lu toll rek ci ay millions doomu aadama ñu ngi koy rek daal di seetaan nag ci lu gaaw mu mel ni kon succès bi daal yokku na bu baax nag jëm ci taxawaay bi waaye mu mel ni askan wi tam rek ña ngi koy joxoñ baaraamu tuuma di wax ni day profito ci mbir mi rek ñeel kon génnum àdduna Aziz Dabala ngir rek daal di fësal clipam bi nga xam ni kon gis nañu Aziz daal di ci nekk ak kii di Wally Ba mu mel ni loole nag moo waxal kon askan wi ñoom di ci àddu rek ñeneen ñi jàpp ni itam rek kon dafa bëgg clip bi ñu gën koo seetaan clip bi itam rek ñu gën koo bàyyi xel ñeel kon Aziz Dabala ak Wally mi nga xam ne gis nañ leen nag ci tournage bi ak ci clip bi projet boobee kon nag mu am laata ñuy daal di génn àdduna kon laata ñu leen di faat mu mel ni ñenn ñi jàpp nañu kon mbir mi daal dañuy gis ne rek exploitation la maanaam image yi daal la gën a bëgg fësal bu ko defee rek daal di jàpp jëm ci xolu nit ñi ngir mu gën a tooy ñel kon ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci clip bi te ñu faat leen ci lu yàggul faat yu jéggi dayo yu metti yoo xam ni itam askan wi ñu ngi koy mettitlu ba léegi. mbokk yi ñu daal di wax ci wàllu politique ci lu yàggul dara njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina yëkkati ay kàddu rek daal di koy jagleel askan wi loolee la ilimaanu jëwriñ yi xamle Ousmane Sonko mu ni rek ab discours à la nation lay daal di doon rek discours boo xam ni kon dana ca waxtaan rek ak askanu Sénégal ñeel itam rek réew mi tolluwaay wi moom Ousmane Sonko yëkkati na kàddu yi sax ndekki ni démb ci àllarba bi ca ndaje ba mu doon am foofee ca primature ñel itam rek kon yàqum xaalis bi nga xam ni nekkee nañu ko waaye itam jëm ci li nga xam ne rek moom moo nekk fii nag jamono ji ci këru taskatu xibaar yi ñu koy dund jëm ci wàllu lempo beek ak yeneen loole tamit mu àddu jëm rek ci koppar yi nga xam ni ñoo ngi koy rek daal di jaljale fii ci réew mi teguñu ko fenn foo xam ni kon fa la war a nekk rek tax na munu yoon dana ci sëgg def liggéeyam ci am anam ya mu waree ndax lépp loo xam ne rek kon nit yelloo na ko ñu daal di koy jox rek ca na mu gënee bàyyi yàq. avocat bu palais royal bu Maroc mu ni dana porter plainte rek yóbbul ko procureur général bu roi bi nag jëmee ko ci ndoddu kii di Cheikh Omar Diagne ginnaaw kàddu yi mu yëkkati di wax wàllu franc-maçonnerie jëm nag ci Mohammed VI. mu ni nag nouvelle boobee nga xam ne gis na ko nag tey jii moo waral moom muy àddu ci mbir mi ñeel kon rek événement bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nekk na fii njiitu réew ci Sénégal ginnaaw kàddu yooyu kon mu yëkkati teg ko ci ki fi nekkoon waawu Maroc Hassan II moom mi nga xam ni Mohammed VI moo ko daal di rek uutu kon ginnaaw la muy rek wax mu ni àndu ci benn yoon te loolu danañ ko topp rek ginnaaw lu jëm ci wàllu rek ay tuuma wàllu franc-maçonnerie ak wàllu mbiru ñaari tur yi borom ñaari tur yi di góor jigéen mu ni loolee kon ànduñu ci benn yoon ginnaaw taxawaay bi ànd bi nga xam ni kon ñaari réew yi séq nañu ko mu ni waroon nañu rek daal di am yenn jomb yi di ko wax itam ñeel jom rek ci réseau yi ñu di ko gis saa su nekk tax na moom roi bu Maroc bi moom ma ngay wax rek jëm ci sujet yi nga xam ni am na ñeel kon relation bi am
ci diggante ñaari dëkk yi moom nag mu ni loolu àndu ci benn yoon ndax jàpp na ni wàllu coopération jëm ci wàllu koom-koom ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu diine kon ñoom xaj na seen diggante te ànd nañu ko tax na mu ni kon lu ñu mel dana ko porter plainte moomee nag di Cheikh Omar Diagne ginnaaw kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko wax ko rek kii nga xam ni moom mooy roi Mohammed VI. Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ne amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la.